mbokki jullit yi maa ngi sàkku ngeen ñaanal sang bu baax bi imam Mouhamadul Amin Dramé yaakaar naa yéen ñëpp ràññee ngeen ko muy ku baax lool ku jàmbaare lool waaye ku wàccee boppam te ñàkk ki ñaan te dëggu lool it am yéene ju sell maa ngi sàkku ngeen ñaanal ko ndax yaram wi dafa xaw a sutante ba xaw a sant Jóob dafa nekk daal ci faju loolu lees ci mën a wax sàkku ci yéen ñépp képp kuy jullit rekk wala boog képp ku dajeeg vidéo bi nga ñaanal ko yàlla sa borom fëgg boppam fëgg yaramam mu wér plek wér cocc sa borom mi nga xam ne moo yor wér te man koo joxe te moom dong moo mën a wéral wa ida maritu fa huwa yashfin yal na ko wéral ndax kat ku war a liggéey la sëñ bi yal na ko yàlla wéral mu jug. premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi demoon na Touba al Mahru sa dëkk bu sell ba tey bii ci àjjuma ji juróom benn fan ci weeru septembre 2024 la ko fa yóbbu woon nag mooy jébbal ak njaalam njabootuk Serigne Saalix Mbàkke radiyallahu anhu waaye rawatina njabootuk soxna Waalo Mbàkke moom Serigne Saalix Mbàkke mi nga xam ni gannaaw ba ñu màggalee ay fan rek la fi bàyyi ko wuyu ji boroomam yal na ko yàlla saa boroom yërëm te jéggal ko premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi tey jii li tànk yooyu la demoon ngir joxe ak njaalam foofu leen ca Touba kër Serigne Saalix Mbàkke radiyallahu anhu wa rahima ba mu yeggee nag te teertu nañ ko tatagal ko mu yëkkati ay kàddu seede wax ni daal soxna si taxul woon mu miin ko lool waaye it jotoon nañoo jokkoo téléphone ci am jamono te boobu nekkoon jamono boo xam ne jamono bu xat la ke leen jokkale woon téléphone mooy Cheikh Abdou Mbàkke moom Daaru Musti jamono boobu it waxoon na kàddu yoo xam ne dawoon na yaramam lool ba ay xéewal jotoon caa tuuru jotoon it ñaanal ko loo xam ni moo tax tey jii ñépp man koo gis mu toog di waxtaan ak ñépp moom premier ministre daal feddale na fa ay kàddu kóllëre jébbal ak njaalam kàddu yu rafet lool te sedd xol waaye it te ànd ak yar ak teggin ziyaare Sëñ Muntaxa Mbàkke ca jotaay booba gannaaw ba yet ca la jóge foofu di waajal nag fas yéene wutali Maatam ca barab ba nga xam ne suba fa la ñu war a defee journée set setal ba 7 septembre 2024. Omar Diagne muñal Sénégal nga nekk muñal te dëgërloo yàlla te xam ni Sénégal nga nekk li tax ma ne la Sénégal nga nekk mooy gis nga wax ji nga wax ba tax ñu di la ŋawtee nii bu ñu yàlla saa borom dimbali woon ba ñu mën a arrière jamono lu tolloog juróom-ñaari weer ci ginnaaw fa Sénégal tolloon yàlla xam na ni boo waxoon wax ju gën a garaaw ji ñi lay saaga tey boo wëttuwul ñenn ci ñi lay saaga ndax am na ci ñoo xam ne ay politiciens la waa kër Ndafa lañ xam nañ leen mais ñenn ci ñi jamono ji di la saaga yàlla xam na ni ñoo lay gën a jàppale waaye da ngay xam ni Sénégal nga nekk ñu bari ci ñoom xamuñu lu ñu bëgg te des fois dañuy dugg ci combat yoo xam ne xamuñu réalité yi xamuñu mooy lan ndax ñi ëpp ci ñi lay saaga dégluwuñ li nga wax yàlla xam na ko ñi ëpp ci ñi lay saaga fi mu ne ak naan nangam nga ak yooyu dégluwuñ li nga wax xamuñu ko sax dañoo dégg nii ñuy wax rek fii mooy Sénégal te Cheikh Omar Diagne Sénégal pour nga xam ne yaa ngi fi dafa naqaree wax ci côté bépp nag côté bépp Sénégal boo dee wax seen njariñ sax da nga gis koo xam ne fële lay toog di la xas di la xaxar rawatina nag ngay wax dëgg fii Sénégal tàmmuñu dëgg ku leen di wax dëgg tàmmuñu ko dañoo tàmmi ay loxo nit lañ tàmm nit ku leen di xiirtal ci nit ku leen di booleeg nit ñi di leen nabbee di leen nengal loolu lañ tàmm waaye ku leen di maraleeg dëgg ku leen di maraleeg yàlla non tàmmuñu loolu ba tax na boo jëlee dëgg bëgg koo teg rek léegi tey nga bari commencé noonu maa la ko wax fi mu toll nii boo jëloon waxi Serigne Touba teg ko fii te muy dëgg léegi nga dégg ku la am ci ñoo xamee ne dañ naan la sa waay yow ne koo murit wala da ngay làqatu yow naar fekk nga gis nga
parce que tàmmuñu dëgg waxi mbedd lañ tàmm ba tax na biye boo nga dëgërloo yàlla sa borom la sëñ Tuubaa waxoon laa lay wax fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini bi ma gaa yi di ma indil ay pression di ma bëgg a jengloo pour bëgg maanaam ma def déviation dama ne leen man yàlla sa borom laa teg sama kanam moom laa dëgërloo moom rek moo yor sama mbir te ñaar moo ma tax a jóg diine ak ngërëmal yàlla ma xam-xam ak diine walastu raadiya gayra al ilmi wa diine xam-xam ak diine dëgër lool yàlla sa borom bu fekkee leer na la ne yaa ngi ci dëgg wóyal sa borom yàlla dana la dimbali ñii di la tëkku naan la ay da ngay torox ak da nga deew ak da nga nangam yoruñu torox yoruñu dee suñu yoroon torox wala ñu yor tedd nga wala ñu yor ak yëkkatiku defal nañ ko seen bopp yoruñu torox yoruñu tedd nga yoruñu dee al mawtu wal izzatu wal xayaatu bi yadi xaaliqil baraaya sëñ Tuubaa wax na ko sëñ Tuubaa nee na an nafu wa durru min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani an nafu wa durru min arrahmani laysa min al aadaai wal ahbaabi sëñ Tuubaa ko wax njariñ ak lor yàlla képp ko man amul keneen a tax na dëgëral te sax ci li nga nekk bu dee dëgg la rek sa borom yàlla dana la dimbali. Cheikh Omar Diagne muñal Sénégal nga nekk waxtu wi ñuy wax ak yéen Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ma nga Wuro Sogi waxtu wi ñuy wax ak yéen benn waxtu ci guddi jot na sënkam ba tegal ñetti simili Seydina Ousmane suba ci samedi si juróom-ñaari fan ci weeru septembre 2024 daa war a dem Matam fas yéene taxawee foofu bisub setal bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ne woon désormais weer wu nekk danañ ko amal fii ci Sénégal weer wu nekk nag dafa am foo xamante ni tey moom moo koy aaye bi weesu gisoon ngeen Touba waaye weeru septembre bii dañoo wax ni liggéey ba ña ngi koy gën a jëmbalee fële ca Matam Seydina Ousmane Sonko mu sell mi war a dem dëkk boobu di Matam jaar na Wuro Sogi waxtu wi ñuy wax ak yéen yegg na fa incha allahu taala bu subaak jàmm ci samedi si juróom-ñaari fan ci weeru septembre 2024 la ñuy tàmbali bisub setal ba foofu ca Matam ak lu ko wër fexe ba fetter ñak sàkkarti lépp loo xamee ne lu fattoon la wala lépp loo xam ne mbalit la rawatina nawet bi nga xam ne moom la ñu nekk ak taw bi nga xam ne ni sibburoog yenn feebar yu sew-sewaan yi mën naa laxasu ci yenn salte yi bu fekkee setaluñ ko mu nekk lu ama am solo loo xam ne fépp ci Sénégal lañ koy amal waaye daal premier ministre Seydina Ousmane Sonko moom Matam lay taxawalee bis boobu incha allahu taala suba ak jàmm samedi juróom-ñaari fan ci weeru septembre 2024. Poutine président bu Russie nee na élection présidentielle yi ñu dëgmal ca Amérique te war koo amal 5 novembre 2024 Kamala Harris lay jàppale maanaam candidat ba nga xam ne moom la Joe Biden samp mu nekk loo xam ne kat kii nga xam ne mooy Donald Trump moom ay ree la ko def ndax jàpp na ni daal kii di Vladimir Poutine wax jooju mu wax xamut moom Donald Trump lan la ci war a wax ndax daa war a sant Vladimir Poutine ci wax ji wala daal lum ci war a wax ci fàttali nag Kamala Harris mi moom mooy ki wóotu Joe Biden ca palaasu candidat boobu ndax kat Joe Biden moo bëggoon a présenter candidat am waaye ci partem daal ñaxtu ya dafa bari ci ne moom dafa màgget te dafa commencé naax mënatu ko ba tax mu daal di jël vice présidentam di Kamala Harris samp ko mu doon candidatam démocrate yépp nag nangu ci mu war a jàmmarloo kii di Donald Trump mi nga xam ne nekkoon na njiital réew bu Amérique laata Joe Biden Donald Trump noonu moom nag nee na daal li Vladimir Poutine di rafetlu ci ki nga xam ne mooy Kamala Harris di reetaan ja na xam ne loolu yëfi dof rek la ak yëfi koo xam ne woyof xel képp a ko jàpp mbokk yi bu leen fàtte ñaan leen yàlla Donald Trump yàlla bu mu gañe Donald Trump yàlla bu mu gañe ñaan leen ko ndax saay-saay la boo xam ne doy na waar yàlla bu mu gañe